Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. jërëjëf réparé 2 ana Ibo ñëwul Ibo bu Kër Mbay Fall ñëwul sa adversaire da ñëwul lan nga koy wax ak bis bi wàccaay bi yàgg na lool waaye gis nañ ni réparé 2 yokk na masse bi de macha allah lan ngay wax promoteur bi ak sa adversaire tey ñëwul Ibo bu Kër Mbay Fall ñu ngi lay nuyu. sant yàlla rek li ko tee yàlla nekk jàmm li ko tee yàlla nekk jàmm ginnaaw baat 11 Ibrahima seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur naan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba yow rek maa Cheikh Fall jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tey ëllëg jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tey ëllëg maa ngi nuyu ñu ma àndal ñi ku ci mel ni Galo Caatu Baane waaw di ñuy ñëpp waa gi waa yëpp waaw di leen nuyu di leen sant di leen gërëm sa adversaire Ibo xam nga ko xam naa ko xamul loo xam ci moom mbër la champion la avant tout balaa ma wax dara ana Siteu laa soxla fii Siteu daa mel ni yóbbu na de Siteu laa soxla fii waaw Siteu nay dëgër anamu waaw moom laa soxla daa woo xam nga di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di sant waa Guédiawaye yëpp bàyyiwuma kenn Ibo nag xam naa li ko téye yàlla nekk jàmm rek mais le 26 moom dina ñëw incha allah dina ñëw waaye ma jàpp ko duma ko daan ci kattanu yàlla lan nga wax say supporter rawatina ñi dëkk Guédiawaye waaw di woo ñëpp bàyyiwuma kenn waa Guédiawaye yëpp di leen woo xam nga di leen woo ci bis bu baax a baax di woo aussi waa Njaan waa Njaan maa ngi leen di woo ci bis bu baax a baax sama tooma réparé maa ngi ko ñaanal tam yàlla suturaa ko may ko ndam waaw di sant ñëpp tam di gërëm ñëpp waaw xam nga maa ngi woo Assane Pël Cheikh Moussou Baye Cheikh mu ndaw Baye Mama Adama Ibou Ndiaye suma xarit suma doom yaay Oumou Fassena Cheikh Mbaylo aussi maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax di woo Mansour Lo Cheikh Lo ak Abdoulaye maa ngi koy woo bu baax a baax Fallou Thiam macha allah Baye Cheikh Daf Sidi borom Mixa doom yaay Omar maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax waa Njaan du ma taay jëleen woo maa leen woo ci combat bi bu baax a baax comprendre di woo groupe Ndiaye production bi Fallou Ndiaye groupe Ndiaye production bi maa leen woo ci combat bi ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn di woo Fallou Ndiaye tam mu taxaw ma jàppale mu ci combat bu baax a baax ku ci mel ni Baru Dramé maa ngi koy woo Omar Ndiaye maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax xam nga di woo ku ci mel ni Baye As Douane maa ngi koy woo ci combat bi Tafaya Douane
Baba bokk xalaat borom garab yi waaw jàppale na ma bu baax a baax xam nga di woo Momo borom bokk xalaat Moussa wan suma jarbaat Doudou Fall maa ngi koy woo ci combat bi réparé un suma mag maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax sama mag suma turandoo Ibrahima Bis maa ngi koy woo ci combat bi Modou Gueye Bis Thié Chéri Penda Diallo maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax kii nii nu mu tudd borom 1 million yi ma xujo wuyul Diagne yow ma xujo yow laay woo yow ma xujo avant tout taxi bi ma indi moo ngi nii si biti fayagu ma ko may ma 10 000 ma fay ko waaw taxi baa ngi si biti fii fayagu ma ko Diagne Royal moom dina jàpp si combat bi waxoon nañu ko ku ne 1 million waaw ku ne 1 million waaw dina si jàpp bu baax a baax avant tout maa ngi sant ñëpp presse bi maa leen nuyu ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn suma yaay Fatma Dia maa ngi koy siyaar bu baax a baax di nuyu force de l'ordre yi di ñaan Sénégal na fi jàmm yàlla waaw sunu waa équipe maa ngi sant ñëpp salle bi may entraîné aussi maa ngi nuyu ñëpp naan ko Ibo 3e âge la te man 1er âge la Ibo 3e âge nga te yow Ibo 3e âge la te man 1er âge la loolu cax la dina la tontu moom su demee Sénégal day rang tam su ma ñëwee damay xamam mooy loolu man damay rang te moom day ñëw fay moom day ñëw fay moom waaw yaa bëgg a xam jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal bu baax Modou Anta kaay ndax nag yaakaar naa ne affaire yi nag dañoo bëggoon affaire yi dem ne waaye Modou Anta fii lee tax fi mu toll nii gis nga affiche bi nga xamante ne Bakary Yaram Aar laa yóbbul Jackson ayca laay lay la laa ki lu muy taal sondel daa tiit daa tiit ki taal sondelam nga ne daa doon tiit waaw yéen xanaa xamuma yow neen da ngaa tiit sondel na waaye amee dara wallaahi na waaye amee dara cey lii daa dof lamba ngi de ñagas de taal na ay sondelam induma dara fay looy wax taalibe Cheikh Baye nii taxaw induma dara gëm sa bopp liggéey incha allah le 26 defal loo neex comme bi maa ngi nii barke sëñ Babacar defal loo saf dan leen nax ñagas sa adversaire yaa ngi indi débat débiee gàllaaji xar fa xu fay bëri na de lan la ay tegtal la rek lamb lépp ay tegtal la quoi waaw amosu bilaay mi seytaan rajo naaw sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di sant ñi fi teew ñëpp waaw di sant ñi fi teew ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant di sant promoteurs yi di sant waaw di sant ñëpp yéen ñëpp maa ngi di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant waaw di sant Bawol gu ma juddoo gu ma yaroo yëpp waaw ak Gueule Tapée Fass Colobane waa Ndakaaru di sant waa Bawol ñëpp lan nga wax sa adversaire non sama adversaire li mu koy wax bu bëriwul kii man ak moom wax du pousse du passe xam nga ko soxla ma kaa xam sax lamb moo ñu boole ak ñàkk ngi doo ko jéem a xam gëstuwuma ko sax xooluma sax nu mu mel waaw dégg nga ko de waaw asalaamaaleykum bismillahi mina shaytaani rajiim ginnaaw ba sant yàlla jul seen indi bi di sant sama ñaari waajur di sant waa Boune fu ma jógee di nuyu xalif général kulu Tidiane Mbaye Sy Mansour yàlla na fi yàgg te wér ak xalif général Dakar Madina Gounass Ahmed Tidiane Ba yàlla na fi yàgg te wér maa ngi nuyu waa Fouta sama dëkk ak waa Jolof di siyaar waa Seras fu ma liggéey ak képp ku teew fi maa lay siyaar bu baax a baax maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm lan ngay wax ci moom waaw làmb la rek gàllaaji bari na de non lii da lii làmb la rek man li jaaxlu ma quoi ndax façon bis bi nekk bëri naa fi benn nit moo ma jàpp daal muy Petit Lo beneen mbër waraatu sama kaw Tony combat bu du ma si débat combat boobu doolu ma si débat quoi yow yaa nooyal suuf si fii kii moo nooyal suuf si fii mu nekk naa ay kii daanu ban suuf la nooy bu jour bi ma xam ne fii maa ko gën a miin fii maay borom defet la am Petit Lo moo ko fii maay borom fii man maa ko moom kii bu daanu bu musul daanu sax bu ñëwee fii si kàttanu yàlla 26 si kàttanu yàlla day daanu ndax li muy jaay maa ko ëppale foofu bu dee sañ-sañu bëri maa ko dàq bu dee xeex itam si kàttanu yàlla man maa koy gañe amul xeex ñëwal nii moom nee na daa mun xeex de kaay jege si nii si combat bi lañ koy xamee si combat bi dañuy xam ndax ñagas mën na xeex moom de si combat bi lañ koy xamee da ngay wax bàyyi moom wax wala waxal pare ma waxal man seen affaire dafay nekkuma si da ngay fii dañuy science ñëpp ñoo ñuy sera da ngay dal
ne fi di parax ni mel na xaru yar waay wuy ma fii jigéen moom xaste góor moomul xaste da ngay taxaw fii ñu bëre ñu wax ni mu neex dañ ko ñuy waxe fii da wax moo fii ni micro yi kii man micro yi bu ñu ko tegee wax moo tax ñu teg ko fii mu nekk fi naan day xaste yow moytul ma xaste la rek waxal bëri na neex bu leen xastante waaj leen lu leen boole Bakary waa xaste indi ñu fi dañoo ñëw pour signature contrat pour mu neex ñu jaay bés bi mu neex xam nga kii bu ñëwee fii di wax kilif te amu fii li leen boole benn takkusaan la ngeen xeex fii ci digg arène nationale dañuy xeex maa moom 5 minutes ba kenn ku nekk gën RTS su bëggee barki Seydina ma ñu xeex RTS daa xewaat moom xamal ni dañuy joxante cër moom suy wax man damay toog ba mu pare ma soog a wax ndax fii mënuñu wax ba laalante mais le 26 incha allah yàgg fi dinañ laalante quoi moom neen daa mun xeex ba le 26 incha allah di nga xeex ak moom man lépp lu làmb lu muy def mun naa ko lépp laay def te combat bi wax waruma si waaw mënuma dara waaw lan moo tax la wax waru la ci non man daa am fu ma war a dem quoi ndax ma waa Bun waa Fuuta waa Dara Jolof dañ maa yónni yàkkamti ma quoi seen man ma ñëpp xamee fit jom fu la fayda bëre ko si jom incha allah kii wax wallahi azim wax moo baaxul rek ba le 26 ñëpp nee na nag yaa mun yaa daa ko bëre mais le 26 incha allah loolu dina xam yow xam nga ko bu baax xam ko moo tax combat man la neex moo tax mu taxaw man la neex moo tax promoteur yaay ne non wiiri wiiri mu ne man su ma doon wiiri du ma la jël ndax ku ma mujjee daan mënul du ma daan la su ma neexoon du ma ko jël quoi ndax su ma doon tapé du ma ko jël ku ma mujjee du ma daan ko moo ko jàpp dur ko ba mu kaaw kon su ma bëggoon yomb du ma ko jël damay xooli keneen mais man laamu laa fi nekkal mbër ba ma fay loolu ngay ndamoo chaque jour loolu yàlla moo ko dogal waaw loolu lu mënul ñàkk la woon rek sama palmarès quoi waaw mais li si kanam raw li bët man ak yow la fii nii moo koy confirmé moon la man xoolal ki ma daan nga daan ko yooyu sama fu quoi man jour ba man maay daan si kàttanu yàlla te foo taxaw man maa la fay fekk si xam nga nee na yàlla mooy dogal fii lu yàlla dogalul du am ndax yàlla mooy fa xaalu li maa yuridu yàlla moo yor ndogal yi xam nga kon moom ndaanaan la nangul naa ndaanaan la mais man ndaanaan laa si biir ndaanaan li moom luñ ko gëmloo ak lu am bokkul barki Seexu Tijaan luñ ko gëmloo nee na yow combat bi da nga koo xool ba sonn da koo xool ba sonn lu may xool man promoteur yaa ni barki Seexu Tijaan bu nekkee woon ma tasi bat ñu ngi nee man dañ maa woo man laaj leen lu ma jaral ñu fayal ma ko baax loolu bàyyi leen loolu wax leen ci làmb ji rek yéen waaw jërëjëf wooteel kii làmb ji bu doon moom kon du taxaw dañ ko forcer pour mu taxaw moom kii dañ ko forcer dañ ko naxtaan ba làmb ji taxaw mais wallaay bu doon moom du taxaw ndax xool na xool allez dugos door a ñëwaat wooteel tey mbër yi léegi de koo ne wooteel mu génnee WhatsApp ay ca wooteel waaw maa ngi woo waaw joxo waaw taxawal tey yàlla maa ngi woo Bawol gi ma juddoo gi ma yaroo maa ngi lay woo waa Bawol ñëpp mais Bawol xaaral ñagas waaw Bawol gépp laay woo waaw ñu ñëw jàppale defal ndànk man jàppale rek laay jooy bu waaw xaaral ñagas defal ndànk ñu ngi ñuy seetaan en direct lii 150 non jàng naa xanaa man jàngu ma 150 déedéet ñaata la xaar rek man liste la mën naa ko lire kay liste bi non lii mënoo ko fi lire de mën naa ko bul wax loolu yaa ngi instant yi bay temps bi